leen di nuyu ku si nekk turam ak santam daleen ak jàmm si xibaar nit dof daal di nay génn tey nag taakale yu métti kii nga xam ne nag moo di Balla Gaye numéro 2 moom Balla Gaye numéro 2 nag si ay jamono moom ko daf fee génnoon di wax que ne nag maanaam moom képp koo xam ne daal jàppale nga ko maanaam si ay kombaam si ay làmbam moom daf lay daal di jàppale ngay politicien boobu mën di doon nga ànd ak pouvoir wala comme mën di doon daal moom boo ko jàppalee rek moom day ànd ak yow jàppale la moom nit dof nag kàddu yooyu nga xam ne Balla Gaye génne woon na ko si la ñëw nag di ko tontu di wax ki nga xam ne moo di Balla Gaye maanaam daal loolu mu wax nekkul yoon nekkul ne moom la war a wax ndax kat na moom dafa am ñoo xam ne dañoo nekk si ginnaawam te ñooñu nag dafa am ñu si bari ñoo xam ne nag jamono ji nag moom dëkk bi metti na lool si ñoom te ñoom fi nga xam ne Balla Gaye 2 jamono ji fi la toll am na ay jamono ñoom nag ñoo daa sacrifié wu di defal lu nekk Balla Gaye kon moom Balla Gaye 2 warul yëkkati kaddu yi ni mel di ko jëmale si maanaam nag mu mel daal intérêt boppam képp daal la doon sàmm mu Balla Gaye 2 lu ni mel la waxoon. xaw ba nit dafa kii la nag daal di génn yëkkati yile kaddu nag di waxe Balla Gaye 2 mu daal di delloo si waat